spécial magal ak gambu waaw sama gars yi ñaari événement benn pack ak REEN herbe épice waaw osez le bon goût du naturel. asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine ay ca ku ma doon laajte maa ngi yegg seeti naa waaw fan yi xaw naa raar tuuti ndax tukki bu ndaw rek waaw kay waaye yegg seeti nañu ak REEN herbe épice ba léegi ci waajal màggal gi waajal gàmmu gi pack spécial màggal gi ak épice viande lakk yàpp ceebu yàpp épice touffé ak épice lakk ginaar voilà dëkk bi nag dafa metti waaw bagage yi dañoo seer njëg yëpp a yokk waaw dëkk bee metti daal dëkk bee metti léegi nag nañu dem ci beneen gàmm xam nga màggal gi ak gàmmu gi macha allah jur gi ñuy rey dafay bëri waaw lii ay roño la roño de veau wala roño de bœuf voilà gis nga nii lay mel ci biir graisse bi ci biir nii la ci nekkee tey nañu defar roño def ci sauce moutarde def sauce moutarde li moutarde la ak crème liquide sauce moutarde bi defaroon naa ko ci waajal tabaski bi donc mi ngi ci vidéo yi dinaa partager lien bi ñu defar riz pilaf bu parfumé boo xamante ne moom la ñuy accompagner roño yi ñuy defar à la crème de moutarde am naa fii 5 gousses laaj yoo xamante ne dama ko fejet ñu def ci nag benn doomu soble waaw comme moom tam ci njëkk yu yokk yi la bokk mu nekk recette bu simple recette bu rapide boo xamante ne yomb na c'est économique ba noppi nekk recette de fête waaw ndax roño yi daluwaay yi xam naa dinañ ci am lu bëri gars yi dañ koy faral di ko def ci ceebu yàpp yi waaye ma wan leen façon touffé bu neex boo xamante ne li ciy dem du bëri ndax soble bi bëriwul moutarde rek ngay wut ak sa crème liquide bu la neexee boole kook ceeb bu la neexee boole kook frite lépp nag ñu ànd ceeg REEN herbe épice passé leen seen commande ci même numéro de téléphone bi 77 390 69 72 bu ngeen wootee fépp ngeen nekk ci Dakar ñu livrer leen seen pack ay cooñ jaal jël seen voilà léegi nañu njëkkee ci riz pilaf bi mu nekk benn accompagnement ceeb comme ñànkatang lay mel mais mu ëpp ñànkatang goût waaw dañuy rosi ceeb bi ni ngook beurre laay soxla ak huile d'olive donc moom laa def ci poêle bi benn xaaju soble bi ci ceeb bi lay dem beneen xaaju soble bi dem ci roño bi waaw kay ndëkk bee metti ñuy nuyu ñi nekk ci prison yëpp nag ndax tàng na tàngaay boo xamante ni voilà sa xel ci ñi nekk ci ñi caabi féete ginnaaw rek lay dem voilà di nuyu ñu feebar ñi sunu borom yàlla na fëgg seen bopp ku ci nekk dellu ci sa njaboot voilà li ñuy dund metti na trop léegi nañu fejet soble si nii voilà léegi ñu rosi soble bi du jël couleur nag dañuy wàññi gaz bi voilà may ko nii tuuti huile d'olive bàyyi ko mu lax le temps que ñuy préparer roño bi amateuru roño yi nag bëgg naa ngeen génn monsieur Sobel waaw chéri mami Sobel Sami moom dafa bëgg roño voilà man wóor na ma ni moom bëgg na roño donc ñi nga xamante ni ay amateuru roño lañu nag bëgg naa ngeen génn donc nii mën nañ ko def entier mais man damay préférer dagg ko nii en cube voilà kon dama koy lekkee ak ceeb bi ci lay gën a nice voilà suñu restaurant nii lañ koy servir donc gis nga ay cube mais dafa neex nag man nag wax dëgg yàlla avant daawuma lekk roño yii waaye ba ma ko ñamee oxo bu ngeen ko ñamee de du ngeen ko bàyyi xam naa am naa sama doom yi di suivre ñu ngi naan roño tata Alphie roño waaw ak a neex ngeen de bu ngeen ko ñamee wala ñu dibi leen ko laxas ko ci dibi bi rek mu booleeg laxas bi oxo lu ne ngay am léegi graisse bi nag dama koy defaale ci casserole bi ci poêle bi toggaale kook moom léegi nañu laal fii tuuti dëwlin ñu dem ci roño bi ñu wàññi tàng na de xaw ma fan ngeen di seetaanee de waaye nag ça chauffe sant yàlla rek léegi bala may dem ci roño bi ñu ñëw ci ceeb bi gis nga nii riz pilaf bi dama koy sotti directement ci soble bi ma doon rosi def ci ñetti xobu laurier sàppaleegu ma parce que dama ci dañ ñëw def xorom ak épice voilà léegi nañ ko bàyyi nii mu mel ni risotto ni di ko tourner nii voilà mu crépité ñu dem fële ci roño bi voilà ayca daggat naa roño yi nii rek mu jël couleur fii man est-ce que soxla na ma def fii yëpp sax waa kër moom dafa mel ni bëgguñu roño bi léegi nañu xorom voilà xoromaale ceeb bi voilà defaale xorom ci ceeb bi
recette bu gaaw voilà dañ ko may tuuti laaj ne boo gisee ko ñu ngoog léegi ceeb bi mel ni luy waaj a xóoñ te xóoñu avant ñu ciy def ndox bi ceeb bi nag bu la neexee mën nga ko def ci gaz bi wàññi ko yeggali ko ci gaz bi tëj ko wàññi gaz bi ba mu ndaw mais man dama koy préféré terminer ko toggee ko ci four bi voilà parce que recette riz pilaf dëgg ci four dañ koy yeggale ñu la ceebu màggal la de waaw bu fekkee gars yi dañuy togg ay ceebu soos riz pilaf bi ma def ñaar muy double ceeb bi ma def gis nga nii léegi nag épices légumes bi moo ciy def voilà épices légumes bi laa ciy def mu am couleur waaw tombé na muy jeex dañu bàyyi mu baax et puis ñu dugal ko ci four bi mu terminé dem ci roño bi bala muy ñor parce que roño bi voilà roño nag balay neex nga lekk ko mu señaat bu ñoree xomm dafay dëgër voilà soble bi ak laaj bi desoon xaaju soble bi ak ñetti juuti laaj bi desoon donc moom laa ciy def nii voilà voilà léegi épice viande bi mooy ñëw nga couleur bi mu koy jox ñu daal di jël crème moutarde bi crème fraîche bi ak moutarde bi moom lañ koy ñu liggéey voilà oho épice baa ngi ciy def lu neex gis nga moom lañ koy ñu liggéey nii ñetti kuddu moutarde laa jël def ci benn brigu 25 centilitres crème liquide léegi nag gis nga nii dañ koy bàyyi mu réduire ñu rectifier assaisonnement bi pare na lii laa la wax recette rapide catégorie rapide lépp ci màggal gi lii mën nga ko dem njoganal sax waaw boo récupéré roño yëpp lii mën nga ko njoganal voilà léegi épice nokkos bi mu gën a safalee fi mën nga def épice nokkos comme mën nga def épice sauce voilà gis nga nii waaw kañ dang na léegi mu gën a nice voilà aw ba persil frais nga def ci persil bu wow mi ngo suñu roño de veau à la sauce moutarde à la crème de moutarde ci plat bi di dem ci four bi voilà bu fekkee nag am nga poêle boo xamante ne yëpp aluminium kii la fer inox la mën nga dugal poêle bi ci four bi gis nga léegi lii la ñuy dugal ci moom la ñuy dugal ci four bi bu fekkee amuloo four bàyyi ko ci poêle bi wàññi gaz ba mu ndaw ubbi ko ba ndox bi fer nga soog ko tëj bàyyi mu ñor. voilà léegi le temps que ñuy xaar ceeb bi bu ngeen ñamee roño bi bu ngeen rombatee roño moom da ngeen koy sax réserver avant muy jeex parce que roño moom day gaaw a jeex moom mook foie ñoo yam. voilà comme dëkk bi nag dafa metti waaw nañu seet yeneen yu ñu lekk yoo xamante ne du metti daal te du jafe waaw kay ma ne ko waaw kay léegi nag nañ ko soos gis nga day am ñeex nii ndax moom la ñuy lekkee ceeb bi gis nga ñeex bi ni muy fare ok defuma maïzena defuma dara ayca 25 minutes nag la ceeb bi di def ci four bi bu fekkee ci poêle bi tam compter 25 minutes nga xamante ni dangay am ceeb bu croustillant maa la wax loolu ñor bi du ñor ba ëpp voilà pilaf baa ngay ñor 180 degrés rek pendant 25 minutes bu fekkee four bi da nga taal ci kaw nag mën nga couvrir papier cuisson lal ko fii ci kaw nga xam ne ceeb bi day gën a gaaw a ñor wuy leen sunu riz pilaf la mu couleur ak la mu croustillant voilà léegi laurier yéen mën ngeen def nii wuy rapport bi day mel ni lu xooñaale ok nii daal nga koy yëkkatee nii ak fourchette moo dàq ñànkatang moo gën a neex ñànkatang moo gën a parfumé ñànkatang voilà riz basmati nag laa jënd te sebetuma ko voilà mu nekk ay paquet sachet riz yoo xamante ni par kilo lay génne comme risotto
voilà sebetuma ko noonu laa ko ci defee. léegi nag yeggale yàq bi rek moo des sama gars yi ay ca leen fan ngeen ban boor ngeen nekkee ñëw leen ñu añ wala ñu reer ça dépend ci ban moment ngeen di seetaan. bu leen fàtte pack màggal bee ngi disponible ci même numéro téléphone bi fépp fu ngeen wootee nekk ci Dakar ñu livré leen. voilà wala hors Dakar sax ñu dugalal leen ko ci oto yi waaw andil leen seen épice REEN herbe épice ay ca léegi nag terminé présentation bi rek moo ci des bu leen fàtte di partager vidéo yi sama gars yi waaw di ko liker mi ngoog. voilà man sama palaata ngi ne li ma teg ndax damaa mel ni lu xaw a xiif noonu waaw kay léegi nag ay ca lii rek ci desoon de waaw présentation final ñu ñëw ci yeneen nag waaw ñëw ci yeneen su ngeen amee ay idée de recette yoo xamante ni da ngeen bëgg mu jàll ci wàccaayu màggal gi ak gàmmu gi tamit ngeen dugal ko ci commentaire yi sama gars yi ayca je vous souhaite une très bonne dégustation ñam leen roño yi bu fekkee roño du seen yëf bu ngeen ko ñamee dootu leen ko bàyyi sama gars yi kenn du yéen. spécial màggal ak gàmmu waaw sama gars yi ñaari événement benn pack ak REEN herbe épice waaw osez le bon goût du naturel.